أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم mbokk jullit yi ak taalibe yi, daleen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko sakku ci yéen. tey nag mbokk yi dañ leen indi secret bu yéeme, secret bu am solo lool ci faj aajo te yomb liggéey. képp ko am soxla bu jàmp nga bëgg yàlla fajal la ko ci lu gaaw, incha allah boo ko defee yàlla dana ko fajal. waaye laata ñuy tàmbali di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi ba ci cloche de notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñi ko jot incha allah. su bëggee yàlla defal la tawféex ci lépp looy dugg, wala nga am xaajo bu urgent bu jàmp nga bëgg yàlla fajal la ko, dangay ut juróom-ñaari guro yu xonq ak juróom-ñaari guro yu weex. guro bu ci nekk nga jàng ci faatixatul kitaab ba mu jeex. nga jël guro yëpp def ko ci jël si ut ndox nga def ko ci, jël guro yi def ko ci. bul fàtte ni liggéey bi guddi lañ koy def. waaw su ko defee nga bàyyi guro yi ci ndox mi ba fajar. su fajar jotee nga sangoo ndox mi. soo sangoo ndox mi ba pare nga jël guro bu nekk day nekk 14 guro mu tolloog tur yàlla bu ñuy wax wahaabu. nga jël guro bu nekk nga jàng si, nga wax ci sa aajo bi nga bëgg yàlla la fajal la ko, nga wax ko ci guro bu nekk. soo paree nga jël guro yëpp nga saraxe ko. incha allah lii boo ko defee mbokk mi yàlla dina la wërsëgal loo fajal sa aajo incha allah te kenn du la xamal. waaw mbokk yi fi la ñuy yem ak yéen ba beneen vidéo. di leen sant di leen gërëm ci seen teewlu, di leen ñaanal jàmm ak sutura. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.